Salut. Bon, objectif exercice bi gestion salaire. Exercice bi dañuy permettre nan la ñuy calculer salaire maximal, salaire minimal, total salaire ak moyenne. Léegi am nañ fonction ak salaire brut. Pour ñu calculer salaire maximal dañuy jël souris bi ñu cliquer fi ñu bëgg def résultat ba pare fi ñu ko bëgg def ñun suñu bos mooy diggante salaire maximal ak max damay cliquer foofu noonu. Après bu ma demee à droite ci kaw am na benn m bu renversé bu fa ne sigma la léegi lan laa bëgg salaire maximal foofu am na max am na somme am na moyenne mb am min léegi max laa leen jël fonction max moo may jox bu ma calculer salaire maximal mooy bi gën a mag ma cliquer max su ma cliquer max moom day sélectionné lu ko neex léegi man valeur yi laa soxla valeur yi kese damay cliquer ci salaire ingénieur informaticien foofu laay commencé ma def clic gauche ma sélectionné ma wàcc pour mu jël salaire yëpp après si ñooñu lay basé pour xoolal ma max bi su ma sélectionné boo xoolee si kaw barre des formules fi mu dene am na benn V bu fa ne boobu entrée lay signifier ma bës ko bu jox ma salaire maximal 450 000 léegi pour calculer salaire minimal même chose damay cliquer fi ma bëgg def salaire minimal laay cliquer ba pare soxla may bës égal après ma dem jëlaat ci fonction bi léegi fii fonction min laay seet am na fu ñu def min ma bës ko su ma bësee day sélectionné moom fu ko neex léegi damay dem jël li ma soxla saa damay dem cliquer waat même chose ci salaire ingénieur informaticien laay cliquer ma def clic gauche ma sélectionné salaire yëpp su ma paree ma bës entrée c'est la même chose ak li ma bës léegi salaire minimal salaire bi gën a ndaw 75 000 la léegi pour calculer ce total des salaires fonction somme la ñuy utiliser damay positionné wu si diggante salaire ak somme ba léegi ma cliquer si sigma bi ma dem jëli somme am na fi ñu def somme su ma jëlee somme day sélectionné li ko neex moo xamul exactement la laa soxla maa ngi dem ni ko salaire yi laa bëgg mu calculer ma seen somme c'est-à-dire damay cliquer si salaire informaticien ma def clic gauche ma wàcc sélectionné ba agent transit ma bës entrée jox ma salaire maximal 3 211 799 pour calculer moyenne pareil damay demaat foofu noonu damay positionné ma demaat foofu ma dem jël moyenne même chose day sélectionné xamul li ma soxla ma dem sélectionné salaire yëpp informaticien ba agent transit ma bës entrée mu jox ma salaire moyen 200 737 francs mooy salaire moyen su ma neexee mën naa si yokk nombre décimal bon fonction yi fi ma doon jaar léegi am nañ possibilité tam pour jaar nii barre de formule fi mu dendal am na fu ñu def fdx boo cliquer fonction yaa nekkaat nii tamit ñu ngi nii fonction moyennement boo jëlee da ngay jël benn nga def ok nga dem sélectionner valeur bi nga soxla c'est la même chose mais puisque fii moo gën a gaaw moo tax ma jël côté bi merci de voir comme